kon benn groupe lañ amul benn changement seen biir. Khalifa Sall nag moom il sera le grand perdant parce que Idriss Seck moom ñàkk na bu yàgg parce que Idriss Seck n'a jamais été un candidat boo xam ni mën na am chance su jël pouvoir moom Idriss Seck de tout temps moom dañ koo teg mbot sànni te moom si boppam xam na ko. Actuellement buy wax ci candidature am sax du ko wax avec beaucoup de sérieux mais li nga xam ne moom moo am mooy Khalifa Sall boo yaakaar parce que gis naa benn journal bu titre ni Khalifa Sall gagne et perd non Khalifa Sall perd Khalifa Sall na gagne rien du tout. Khalifa Sall bu yaakaaree ni moom avec tout ce que les Sénégalais ont vécu au niveau de l'opposition Yewwi Askan Wi mu ànd ko ak Ousmane Sonko ak ñi àndoon ak Ousmane Sonko ak yeneen parti nekk Yewwi Askan Wi ñu ànd Macky Sall di leen jaay doole ñëpp di soupçonné ne Khalifa Sall Macky Sall la fa nekkal ci biir Yewwi Askan Wi man mii ma waxoon ko à l'époque mu metti woon ay jegeñaaleem mais tey yàlla jox ma dëgg moom Khalifa Sall su yaakaaree ni moom mën na nax sénégalais yi pour tout ce qui s'est passé ñu fàtte ko moom mu dem fi ay élections en 2024 daan ne mën naa bokk rek nu ma bokkee baax na bu demee du am dara Khalifa Sall 1% sax mënu koo am bu demee élection kenn du ko voteel bu amee 1,% na sant yàlla ci élection yii nu jëm 2024 incha allah il sera un candidat insignifiant parce que sénégalais yi duñ ay dof naa bokk rek mais boo bokkee xanaa pour gagner tax bu dee da ngaa bokk pour bokk rek amul njëriñ bokk pour gagner moo tax ñuy wax bokk te Khalifa Sall yow ni nga bokkee tax na sénégalais yi mer nañ. kon boo bokkee li nga def nii da nga liquider sa bopp te xamoo ko man damay toog ba ci àgg bu ñu mënee dañoo am expérience politique dama naan expérience politique mais ñàkk xam Sénégal la affaire du ay affaire expérience politique il faut être crédible politiquement ba sénégalais am fu ñu la teg kon Khalifa Sall yow choix bi nga def pour dem lënkaloo ak nguuru président Macky Sall pour nekk candidat c'est une catastrophe te loolu bala nga koo xam élection 2024 ñëw ba nga dem élection di nga xam ne sénégalais yi du ñu nangu koo xam ne ab tappalekat la. munoo taxaw xeex nguuru Macky Sall nekk Yewwi Askan Wi depuis lors nit ñi di la xeexle ni yow da nga ne war a nekk candidat te man dama gëm da nga war a nekk candidat am nga ci droit parce que yow kenn war laa mën a tee nekk candidat maintenant nag nga dem ànd ak Macky Sall pour ngeen di def ay tappale di def ab deal politique pour que yéen ngeen mën a nekk candidat yéen waa système bi ngeen ànd bàyyi Ousmane Sonko loolu ku la digal loolu lu baax xam nga Khalifa Sall la waroon a def. xam ne yow sa wàll ci politique wéy na sa âge ak sa wàll ci politique wéy na li nga mënoon mooy li Moustapha Niasse def ak Macky Sall encadré Macky Sall moom Moustapha Niasse ba Macky Sall jàll mu dem yoral ko assemblée nationale yow Khalifa Sall loolu nga waroon def ak Sonko taxaw ci wetu Ousmane Sonko comme ni nga taxaw woon Yewwi Askan Wi depuis le début wax ne Ousmane Sonko dara mënu koo tee nekk candidat di mobiliser say nit di mobiliser say électeurs ñu dem 2024 Ousmane Sonko nekk candidat gagné élection yi nga nekk ci wetam di ko xelal di ànd say nit nga ànd ak moom ak ñi ngeen àndaloon Yewwi Askan Wi ngeen jiite réew mi foofu moo doon sa intérêt yow Khalifa Sall politiquement nga ànd ak Ousmane Sonko ngeen taxaw ci dëgg sénégalais yi nga am ñoom ñoo bëgg a soppi seen réew dénk réew mi yeneen loxo bu boobaa nga génn ci système bi nga bokk mais malheureusement tu n'as pas su te départir du système. mais nag tu es un élément du système ci système bi ci nga dale baa ci nga màgge système bee la nàmpatal yow Khalifa Sall kon li ngay def nii boo defee leneen sax dina bett ñu bari kon yaa ngi def yëfi système bi parce que système bi dañoo tiit gin tiit mooy anti système bi incarné par Ousmane Sonko jël nguur gi en 2024 léegi nag kon Khalifa Sall yow li nga doon ànd ak Ousmane Sonko yëpp nekkaloo woon fa anti système nekkaloo woon fa ñi bëgg a soppi Sénégal mais da nga fa nekkaloon système bi tey feeñ nga léegi nag élection bu amee ci la Sénégalais yi di wane ni ay tappale du tax nga jot ci réew taxaw ci dëgg mooy tax nga jot ci àdduna bi dafa soppeeku Sénégal dafa soppeeku kon ku yaakaar na ci ay njuuj jaaj ak ay tappale ngay nekk président de la République da ngay nax sa bopp les Sénégalais ne voteront jamais pour des gens qui trichent donc lii mooy dëgg encore une fois donc ce dialogue là du dialogue gu dara fi may daaneel nag Macky Sall li tax dialogue bi li mu ci bëggoon am na ko mooy ñu bëri dañoo defoon ne Macky Sall danaan ci dialogue bi wax leen ni conseil constitutionnel mu leer nañ ni conseil constitutionnel mooy am le dernier mot kuy bokk ak ku dul bokk conseil constitutionnel moo koy wax mais Macky Sall wax na ko ci dialogue bi d'une autre manière xam nga nu mu ko waxee
li ñu déggoo ñoom ci dialogue politique bi ci seen document final bi ci accord 5 bi li ñu tuddee accord ak désaccord accord 5 bi parce que désaccord yi dinaa ci ñëwaat après parce que ñoom seen document boobu dinaa ci def benn waxtaan mais boo xoolee organisation élection yi dañu déggoowuñ ci Macky Sall dañu leen non surtout le camp présidentiel dañu ñoom ni ñu doon organiser élection yi nañ ko continuer organiser élection yi parce que xam nañ ne bu élection yi leeree des élections libres et transparentes su amee même bu Macky Sall bokkee dañ koy gagné loolu moo tax bëgguñu une personnalité indépendante jiite élection yi organiser élection yi pour que mu yamale yëpp candidat yëpp moo tax Macky Sall d'accord ci loolu ci point de désaccord yi la bokk mooy l'organisation d'élections libres et transparentes loolu du am parce que Macky Sall bu élection yi leeree lépp jaar yoon du ñemee nekk candidat ab candidat am du ñemee nekk candidat parce que xam na ne dañ leen di dóor bañ xalam kon léegi liñ ko defal ñoom ci dialogue bi mooy ci document final bi accord 5 bi lan la wax les pôles mooy les pôles du pouvoir comme de l'opposition maanaam ku jégi ak ñi nga xam ñoom ñooy jiite réew mi ñoom ñaari pôles yi ak yeneen pôles yépp sax ya fa nekkoon ainsi que la société civile ñu ni ak ñi am ñoo ko nekkaloon société civile bi te nee naa leen société civile ba fa nekkoon ñoom Macky Sall la ànd après avoir rappelé leur position sur la question waa léegi du ñu rappeler position yi lan la yan position lañ amoon sur la question c'est la question de loolu ñu mooy point bi ñu tuddee la candidature du président sortant noonu la ñu tuddee point bi la candidature du président sortant mu ni ñoom bi ñu fàttalee ku ci nekk ci ñoom xalaat bi nga am ci candidature ki nga xam ni moom mooy njiitu réew mi Macky Sall ñu ne en appel au respect de la constitution nee na ku ci nekk dafa wax ni nañu respecter constitution bi des lois et règlement ñu ne léegi ñoom la ñu wax daal mooy nañu respecter constitution bi ak loi règlement réew mi waa léegi bu nee nañu respecter constitution bi kay mooy kon nañ dem conseil constitutionnel c'est la même chose mooy léegi daal li ngeen fa déggoo mooy conseil constitutionnel mooy wax ndax Macky Sall mën na doon candidat wala mënu koo doon mais yéen ku ngeen yàpp conseil constitutionnel moo koy wax yéen ci dialogue bi ngeen waroon a wax ne Macky Sall mënta doon candidat parce que ayewaat yu tegaloo te constitution bi ci article 27 moo ni kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo au lieu ngeen wax loolu ngeen naan non nañ respecté constitution bi kay li mu wax da ngeen koo rëbbi na mu leer kon léegi daal sénégalais yi xam nga lu ñu fa déggoo ci dialogue bi mooy Macky Sall fi mu toll nii yéen a ngi koy xaar pour mu wax ci candidature am bu ko neexee di ci wax parce que ñii liñ déggoo bu dee moom la rappelé rek moom arrangé na ko parce que conseil constitutionnel moom kenn xalaatul conseil constitutionnel di wax ne Macky Sall mënta doon candidat kon léegi bu ñu nee ñoom ña nekkoon ca dialogue ba ñoom ña fa newoon ñëpp déggoo nañ ci lii parce que bu ñu nee déggoo nañ ci mooy ña fa nekkoon ñëpp déggoo nañ ci am na consensus waa léegi kon mooy dañuy dem élection boo xam ne si conseil constitutionnel mooy décider ndax Macky Sall mën naa doon candidat oui ou non kon léegi yëf yi leer na dialogue bi kay lii lañ ci bëggoon ñu ne Macky Sall yow ça y est léegi conseil constitutionnel mooy décider conseil constitutionnel nag mënta décider parce que du ay quelques nit yu dajaloo tuddee seen bopp dialogue national alors que ay tappalekat ñoo ca ëpp ñoom ñooy taxaw di imposer ni Macky Sall mën na nekk candidat aujourd'hui la constitution est claire le président Macky Sall ne peut pas être candidat en 2024 kon képp ku bëgg jàmm taxawal ci loolu maintenant réew mi fitna bi fi nekk yëpp président Macky Sall moo ko indi na bàyyi doomu jàmbur ji mu singali dem barricade këram na dindi barrière ya wax gendarme yi sonn nañ parce que waa koñ ba sax leen di may añ ak reer ñu ñibbi seen i kër jàmm ne ñooñi bu ko defee Ousmane Sonko delluwaat ci ay yitteem mais tëj doomu jàmbur ay jabaram mun ñoo génn ay doomam mun ñoo génn ay mindaanam mun ñoo génn chauffeur am mënta génn garde corps am mënta dugg mënta génn ay avocat mun ñoo dugg mun ñu génn loolu du yoon teguwul fenn affaire jaay doole la na président Macky Sall arrêté na président Macky Sall arrêté képp ku naan réew mi nañ fi wut jàmm na wax kii tooñ mu arrêté tooñ président Macky Sall mooy tooñ na arrêté mu dindi barricade yi mu def buntu kër Ousmane Sonko mu bàyyi ko mu génn lii mooy jur jàmm ci réew mi su ko deful nag lépp lu fi indi fitna Sénégal Macky Sall moo ko fi indi kon encore une fois képp ku bëgg jàmm na wax kii dóore ne ko arrêteel dóore bi waaye fekk ka ñuy dóor nga ne ko wutal jàmm kooku ab buqat moo koy def ak koo xam ne ab naafiq la nañ waxante dëgg Macky Sall ci boobu mooy jaay doole kon nañ ne ko na bàyyi jaay dooleem bi mu bàyyi doomu jàmbur ji mu tëj këram bàyyi ko mu génn del ci jegeñaaleem ay avocat bu ñu ko bëggee gis ko ñeneen ñi bu ñu ko bëggee gis ko parce que maa ngi nii maa ngi moom bëgg nañoo gisee mais mënuñoo gisee maa Ousmane Sonko dañu war di gisee di waxtaan parce que ñoo bokk réew mi mais maa ngi nii mënu ma koo gis parce que kenn nanguwul ñu dugg këram mais loolu fan la tegu Macky Sall jaay dooleem bi mu nekk dafa ëpp même waa Yewwi Askan bu ñu bëggee réunion sax day dem fa ñuy réunion du ngeen fi réunion
lii nag képp koy wax da ngay wax ci lii jaay doole bi moo indi fitna ci réew mi kon ku bëgg jàmm na ne Macky Sall moo bàyyi jaay doole bi ak tooñ gi day tooñ gu ëpp nag fitna dong lay yee ci réew mi donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne réew mi nañ ci wut jàmm